One voice music. J'ignore le One voice music, what's up? Yena say de may bug again. Why a coin before my take some tank halay chicken yep up? Mary nan wa mong again. Boko defé ma jël recul delu gannaaw togat xolat sama bop pour ñam nak dal damay jaay sama bop ba bi dem na ba may xolé légui ñenti beut mer bi néna ma toguma waye ñi fi duggu rek ñoma jaaxal xalé yi jigen bu ñu démé bay séti goor day ko xiss na ñew suba ku ñul moy ayé no meri bokku ñu ci boyu dandi bokku ñu ci xana bu ma ci duggé may garé da ngeeni fo mo len gissé may dem ngeeni bëgg duggu ci sama carte wala ngeen fo bu len duggé bay genn di ngeen laccé ban pharmacie garde mais man dama bëgg xam ko ko Kann Lay Doon yow baadu ami Kann Lay Doon aji nak Kann Lay Doon wa umi fu mu ne Kann Lay Doon ko jek rew mi worotul li tax ba fu ma dug ñun ñi def na fa ña fukki guddi waye man sp waye li tax ba nang wo dem séti genn ñom rek ñom ñuy ñew no damay toxar sama yaay dama bëgg té sama ndaw ba mu mat ñu tak ma ma sey ci jam ak salam ko ma kenn yaqal sama life hey dotuma dof no xamna dotuma dof dama doful ta duma ko dama bëgg téral sama yaay muy dox di sikki kom ñëpp da ngeeni fo mo leen gissé may dem ngeeni bëgg duggu ci sama carte wala ngeen fo bu leen duggé bay genn di ngeen laccé ban pharmacie garde mais man dama bëgg xam ko ko Kann Lay Doon yow baadu ami Kann Lay Doon aji nak Kann Lay Doon wa umi fu mu ne Kann Lay Doon